mu ni nag buñ la laajee ñeent yi tax nit di wut xam-xam Ibrahima yow mi tudd le défi du savoir buñ la laajee ñeent yi tax nit di wut xam-xam ba ca jëkk tontul ni mooy génn ci réer fasalu ahla zikr in kuntum la taalamuun principe coranique la yàlla nee na xawma du lay ci jullit boo xamul demal nga laaj nee na bi ko ñaareel mooy nga jariñ ci mbindeef yi professeur d'anglais nga yaa ngi jàngale est-ce que boo nangul woon a jàngi di nga jàngale doo jàngale moom itam ci alxuraan la tegu laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim yàlla nee na teraanga yi nit mi ngi tegu ci ma yónni nit ci nit min anfusihim yatlu alayhim ayatihi mu ñëw di leen feccil sama signe yi sama parabole yi wa yuzakkihim mu di leen defal tarbiya ba ngeen sell moo tax ñi naan tasawuf amul tariqa amul wa yuzakkihim nuñ koy def wa yuallimuhum mu di leen jàngal ñi ni sharia rek a am wa yuallimuhum ñoo moom mooy sharia bi wa yuzakkihim mooy xaqiqa bi mooy tariqa mooy tasawuf moo tax mu ne wa yuallimuhul kitaaba ñi ni ci téere yi rek wal xikmata ak sagesse boo xam ni nekkul ci téere yi te booba wa in kaanu min qablu fii dalalin mubin kenn ku nekk sa empire xolo ngi lakk nee na boobu mooy ñaareel bi nee na bu ñetteel bi nag ixyaaul ulum dundal xam-xam mooy ñetteel bi tax nit di wut xam-xam dundal xam-xam nit bu jàngul du mën a dundal xam-xam te dundal xam-xam mooy turaasul anbiya mooy patrimoine yonent yi waaye nag pour nga man ko il faut nga xàmmee ñaar li ngay jàng soog koo gëm ak li ngay gëm soog ko jàng gis nga yàlla dañ koy gëm soog koo jàng allazina yuminuuna bil xayb yàlla danga koy gëm ba noppi soog koo jàng waaye leneen lu dul yàlla danga koy jàng ba noppi soog koo gëm li nga jàng ba xam ko nag li nga jàng ba xam ko la nga ca gëm ak li nga gëm ba xam ko la nga ca jàng ñaar yooyu ñooy xam-xam moo tax le philosophe est celui qui possède la totalité du savoir dans la mesure du possible ñu ni ñooñu nag ñoo moom wa jaadilhum billati hiya ahsanu ndax philosophie la ud'u ila sabili rabbika wooteel ci sa turu borom kooku tarbiya la bil hikmati nga teg ko ci sagesse muy tariqa muy tasawuf ba tey wal maw'izati al hasana muy exhortation ci verbe bu sublime te mooy waaraate wa jaadilhum billati hiya ahsanu nag mooy philosophie te mooy il faut nga am élégance de verbe teg ko nag ci usuusul mantiqi te mooy philosophie boo xamante ni dafay am ay racines mais du nekk philosophie buy tëmb comme philosophie tubaab yi day tëmb philosophie mag ñi dafa sax comme garab toujours ma nettali ko 98 ñetti fanit Tiwaawoon ya Cheikh Ahmed Tidiane Sy toog ca soowu kër ga kero sax la doon wax héritage mystique gu xadara bi benn jeune intellectuel rompre ko am na sax kero ñu ko mere waaye góor gi nga yëg ni rek kontaan na ci mu jóg ni ko papa dama lay laaj quelle est la différence entre un philosophe et un soufi
mais benn la philosophe soufi ah jëlal préfixe bi rek génneel préfixe bi indi fixe bi rek génneel philo jëlal sof ak soufi benn la moo tax góor gi keroog mu wax ni ko un philosophe est un soufi avec quelque chose de moins un soufi est un philosophe avec quelque chose de plus mu ni kon nag philosophie mag ñi dafa am ay racines gis nga ñoom seen philosophie dafay tegu ci principe mais tubaab yi seen philosophie dafay tegu ci système loo bëgg mu sax teg ko ci principe loo bëgg muy tëmb di dem yoonam teg ko ci système alternation rek lay jur bu tayee nga mel nii bu ëllëgee nga mel na li bu tayee nga wax lii bu ëllëgee nga wax la li boobu nag baaxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngal mag ñi moo tax yonent bi ñëwul pour jox scientifique yi satisfaction parce que philosophie bu saxul day judduloo crise d'interprétation loolu la ci yonent bi xam moo tax ñëwul pour jox scientifique yi satisfaction dafa ñëw pour nous livrer une culture parfaite qui peut parfaire notre nature parce que yéen a wax ni la culture c'est ce qu'on a ajouté à la nature mais l'homme est un être culturel par nature parce que il est un être naturel par culture mu ni ñeent nag yiy jur xam-xam ñeent yiy jur xam-xam mooy jëfe li nga jàng waaw ñeent yi tax ñuy wut xam-xam mooy jëfe li nga jàng shahida allahu annahu la ilaha illa allah wal malaikatu wa ulul ilm xaa'iman bil qist mooy troisième rang bi yàlla nee na maa ngi seede sama bopp ni kenn du yàlla ku dul man kooku mooy ixtiraaful uluhiyatu bil uluhiyati lil uluhiya yàlla gi mu nekk yàlla dafa laaj ñu ni ko yàlla nga te kenn nekk gu fi ni ko yàlla nga mujj yàlla gi di seedeel yàllaam ak yàllaam wal malaika yi itam di seedeel yàlla ak yàllaam waaye wa ulul ilm bil qist yàlla nee na ñi jàng ba am xam-xam am équilibre ci seen xam-xam nee na ñooñu ñooy troisième rang bi ci seede bokk ci troisième rang bi rek jar na jàng xamuloo ni moo tax Maodo lancé benn appel bu solennel daal ni ala ya bani haza zaman daawtukum li ihyaai diini bil ulumi ala maa ngi koy wax barki dem waaw Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour xalifa général des Tidianes da ko daan firee waawee nee na mooy ala ma ni maam Malick si bu Serigne Mansour de ku ko gisoon xañ na boo ko laajee dina la ko firil waawee ndax moom c'est le retour de Serigne Mansour si Cheikh Ahmad Tidiane si moom firee ko ala mais non suñu jógee sama philosophie dañ ma ko firil mais non ñaari dàq la